assalamualaikum mbokk yi andal seen youtube daali alquran ñi leen di nuyu di leen ziar waaye tamit di leen bal xaq di leen bal di leen yàlla boole ni bal waaye tamit nangoo ñu suñu koor jégal ñu suñuy bakkaar mbokk yi comme ni nga baaxoo defee chaîne bi ak chaque jour ci leçon yi ñuy indi bu ko defee ñëwaat ci leçon yi rek comme ni nga baaxoo waaw comme nañu gisee si tabla ba xam ngeen ni suñu leçon bi jàll ñu ngi noonu jàng masque yett boo xamante ni koy xëcc muy maanaam baat boo xam ne koy xëcc ñu masque yett comme lu mel ni kii abatasa ba fa mu yem tey nag ñu war a jàng masque long boo xamante ne dañ koy xëcc moom it kon boobu ñu gis mooy uu ndax la moo tax naan ko uu dafa am xëcc boo gisee loolu nekk ci wetam nekk waaw waaye kenn maasu ko buñ ko maasut da nga koy xëcc da nga naan comme bal nañ maas u moom lañ maas kon da nga koy xëcc da nga naan uu gis nga uu kon booboy xëccee mu waaw bis topp di buu lan moo ko xëcc moom tamit waaw boo xam ne kenn maasu ko moo ko xëcc ba pare ñoom ñaar ñu taqaloo kon ñu bàyyi xel baax a baax xëcc bi waaw la boo xam bo kenn maasu ko moo koy xëcc waaw buñ maasu moom mooy xëcc masque lunk donte am na yeneen façon yoo xam dana ñuy ñëw si biir mais bis bu ñëwee ba àgg ci lu ñu àgg rek danañ ci leeral incha allah rabbi bis topp di tuu la moo xëcc waaw boo xoolee waaw gi kenn maasu ko kon tu dong moom lañ maas ni xëcc ko mu nekk tuu bis topp di juu gis nga dañ ko xëcc juu bis topp di xuu gis nga xu la mais dafa am xëcc waaw gi moom xëcc moo tax ko noonu naan xuu bis topp di xuu ñu bàyyi ko xel xu ak xu kon même baat yi teg ni nga daan waxee moom mooy ñëw mais lan mooy soppeeku xëcc gi ci dolli mais ni nga daan waxee toujours mooy ñëw fekkoon xu amul xëcc da nga naan xu bu amee xëcc nga ni xuu fekkee amul xëcc nga ni xu bu amee xëcc nga ni xuu kon ba tey ñu ngi koy waxee ñoo bokk benn la bis topp di duu gis nga duu dañ koy xëcc boo gisee moom ñoom ñaar taqulawuñu waaye waaw gi moom moo koy xëcc bis topp di zuu ba tey boo gisee ñoom tamit ñoom ñaar taqulawuñ waaye waaw gi moom moo koy xëcc encore ba tey kon mu nekk zuu bis topp di ruu gis nga ruu ba tey waaw gi taqulawuñ waaye moom moo koy xëcc ruu bis topp di zuu ba tey waaw gi moo koy xëcc waaye taqulawuñ parce que baajee kenn mën leen a taqale moo tax kenn mën leen a taqale comme nekk zuu bis topp di suu gis nga boo xoolee suu gi dañoo taqale ñoom ñaar ndax lan suu gi mën nañu ko taqale suu bis topp di chuu gis nga chu ak su ñu bàyyi ko xel chuu bis topp di suu ñu bind bis topp ñu am fa du kon boo ko xëccee mu nekk duu gis nga duu mais bis topp di tu la tu bu ñu ko xëccee nga ni tuu ñëw si beneen bi mu nekk zu ñu xëcc ko mu nekk zuu ñëw si beneen mu nekk ron gis nga ron la bi ko doon fekkoon kenn xëcc ko kenn du ko bindee noonu dafay mel ne lu xaw a sëgg mais li nga xëcc moo tax day tàllal kon mu nekk ron moom ak ru ñoo bokk àtte mais ru day am tomb ci kaw ru toujours day am tomb comme nga ni ra day am tomb ri day am tomb ru day am tomb ar day am tomb ci kaw comme bokkut ak ha ar kon ak ro ri ru ar bokkuñ kon bii mu nekk ru ñu bàyyi xel bis topp di fuu kon baa di nga xëcc fuu bis topp di xuu gis nga xu ak fu nga bàyyi xel tomb yi fi ñu nekk ñu bind bi suuf ñu am fa kuu gis nga ku ñu xëcc ko mu nekk kuu bis topp di luu gis nga luu xëcc ko baax luu bis topp di mu fekkoon kenn xëcc ko li ñuy wax mu bu amee xëcc nga ni mu bis topp di nu bu amee xëcc lay wax nu kese yem fa mais bu amee xëcc nga ñëw ni nu beneen bis topp di huu gis nga huu beneen bis topp di wuu gis nga wuu boo xoolee moom waaw la mais di nga ko maas que lunk
benen waaw gi nga xëcc nag kenn maasu ko, moo tax mu ñëw xëcc ko, ñu bàyyi xel bu baax a baax. Beneen waaw gi nga xamante ni kenn maasu ko, moom moo ko mën a xëcc. Kon mu nekk wuu bis topp di yuu, gis nga yuu xam nga daaw ñu ko bindee nii fekkee kenn boolewu ko daal, mais bii dafa am waaw gu mu àndal ko moom moo koy xëcc, moo tax il faut que nii ñu koy bindee day am ñaar tomb suuf. Kon def naa ni loolu la woon, mu nekk yuu. Kon ñu bàyyi xel baax ci leçon bi, Badji daal xëcc la, xëcc la doon jàngale tey. Bu ko defee di lay jaajëfal baax baax ci suivre bi, di la wax ni bu dee abonné ko chaîne bi nga doon abonné chaîne YouTube Daari Alxuraan. Jaa ngeen jëf gars yi ba beneen leçon incha allah rabbi.